bisimilah rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokk yi tëddi sayyidatu saadaat ak kiram sama mbokki jullit yi sama mbokki taalibe yi sama mbokk yi tëddi ñu ngi siyaare bu baax di siyaare bu nuyu ñëpp ñu ngi gën siyaare bi nag maa ngi jiital saahibul fadila Cheikh Abdoul Ahad Cissé sëriñ Mor Mbaye Cissé ak mboolem ay rakkam sëriñ Sohaibou Cissé ak mboolem njaboot gi sëriñ Mor Mbaye Cissé yëpp góor ak jigéen ñëpp di siyaare ban sama mbokki daara yi nga xam ne ñoo bokkoon jaar ci daara ji di nuyu sëriñ Mor Mbaye Ngiraan bu baax sëriñ Mor Ngiraan moom sëriñ Mbaye Ngiraan sunu wayjur ñu koy nuyu bu baax di siyaare sunu wayjur woowu di ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko di siyaare sunu mbokki taalibe yëpp sëriñ Mbacke Diop sëriñ Talla Kane sëriñ Mut Diop ñëpp maa ngi leen di siyaare ñi ma tudd ñi ma tudd ñëpp sëñ Ndiaye Dioum Diagne Kalador moom gisuma ko ci affaire yi moom it di siyaare ñëpp waaw comme ni nga xam ne noonu lañ ko doon waxtaanee ci base bi ci màggal gi dafa xataay waxtu bi moo tax ba ni ma ko bëggoon yaatale ci sëñ Mor yëpp sax xëy na jotaay bi ak xataay waxtu duñu ko may moo tax nag ma naa jël ni sama jot am ay tomb yoo xam ne dañ koy feeñal ci sëriñ Mor sëñ Mor Mbaye Cissé doon kenn koo xam ne ku daj àdduna la ci xam-xamam ci njàngaleem ci méthodam ci lépp loolu nag li koy firndeel mooy ci wàllu ñu ko di waxtaanee mën nañ ko def ñetti tomb rek yoo xam ne dinañ ko ci barkeeloo bi si jiitu mooy ci jëmmi sëriñ Mor ci wàllu xam-xamam kenn nattabliwu ko ci alxuraan ci mboolem fànn yëpp fànn xam-xam yi da ko matale woon loolu nag muy loo xam ne ginnaaw bi loolu nekkee ci moom nag mu wëlbatiku di ko defaat ci ay nit ak di ko defaat ci jaami yàlla yi loolu bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi njëkk a defar njëkk a jàngal def ci ñoom alxuraan mooy kilifa yooyu ñu tuddoon maa ngi see tudd rek ñooñu mooy kilifa yooyu ñu tuddoon nga xam ne daf leen a jàngal ba noppi ber leen ñu yor seeni daara di jàngale ñu bëree bëri boo tuddee ñaar rek ñett la ñeent dina doy ci rek ci ne sëriñ Mor ci wàllu def na ci loo xam ne alhamdulilah boo tuddee ku mel ni sëriñ Moustapha Guèye tudd ku mel ni sëriñ Malick Dieng sëriñ Mbaye Ngiraan tudd sax ku la neexee nga tudd ku mel ni sëriñ Moustapha Saleh Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir mii sëriñ Touba tey loolu di defar bu am solo boo xam ne doy na sëkk ci xamle sëriñ Mor ak wane taxawaayam beneen bi ci des mooy ñaareel tomb bi mooy sëriñ bu njëkkoon da ngay jàng alxuraanu karim boo ci noppee doo mën a jaxasoo ak doomu aadama yi maanaam day am beneen doxin booy doxe wa ilaa sag nit day xaw a des wa ilaa sag civilisation lay xaw a des waaye sëriñ Mor moom dafa boo jaaree ci loxoom bu la jàngalee wala nga jaar ci daaraam moom su noppee ci yow rek ngay nekk insaan kaamil ngay nekk nit koo xam ne nit ku mat kay doon nga xam ne yow
bu la bàyyee rek boo noppee ci nekkee ci yow ba bàyyi la mën ngaa di nga mën a toog di nga mën a toog ak ku nekk dootoo doon koo xam ne da ngay tënku ci barab wala sa jotaay ndax li waral loolu sëriñ bi ci méthode bi muy yaree doomu aadama day formule bu yéeme ndax dafa nekk loo xam ne dafa nekk lu nga xam ne li ngay war a xam da koy def ci yow te doo ko yëg ndax ci biir organisation biir këram biir daara ji ñun de yàlla dimbali nañu ba jën fi génnee ci lañ xamee lépp loo xam ne war nañ ko xam ci wàllu administration war ko xam ci wàllu àdduna abatul leneen loo xam ne dañ koy jàng feneen ci leneen ci keneen di ko fa jàngi muy doxalinu àdduna lépp lu jëm ci wàllu doxalinu àdduna ndax sëriñ bi ci boppam dina former xale bi ci civilisation bu nga xam ne ak civisme xale bi daf koy ranloo comme ni ñu waxoon gis ngeen su daan joxe kayit yi nga xam ne ci ñu daan bind wenn yaakaar yi ak yooyu ak suma ayif yooyu ak ñaan yooyu mu daan jox doomu aadama yi ngir dimbali leen daf leen rangloo su ngeen rangee ba eggal génn par benn ku ñëw mu jox la bind sa tur bu ubbee fenêtre bi wala bi nekk ci bureau bi ku ñëw mu jox la bind sa tur soo demee soo bindee ba eggal nga ñëw delloo si waat ko këyit yi bu xaalis amee mu jox la dalay fay ndax dalay fay te mën nga ko bind indi ko mu la baax na ngaa dem ndax kenn ku nekk xam nga dongob daara ak ka muy jàngal waaye moom du doxee noona da ngay bind li ngay bind ba noppi indi ko mu xamal la ne la mën ngaa dem de du loolu wax loolu waaye day yëkk ci xaalis ci jamono boobu lu toll ni li nga bind indi ko mu jël jox la fay la bu fekkee xaalis amul day bind ay bon ay chèque nga xam ne bi ñuy nekk ci foofu ci moom ñun ci la ñu xamee ay chèque ak i bon wax ne moom moo xamal mu bind ne diw kat jox la bind sa tur def signature am te xam ne signature bi kenn si daara ji mënu ko woon a fals mënu ko woon a imité ba ko loolu mu koy def ci bopp xale bi su xaalis amee mu woote sëriñ bi ñëw leen ko xaalis am na ñu rang bu jekk ordonné muy jox kenn par kenn ku ñëw joxe sa bon mu jël teg ci wetam jox la sa xaalis nga dem mu xotti wala mu teg ci wetam wala joxaat la kër nga dem loolu sëriñ bi daana ko def waaye ñun xamuñu woon lu mu si jublu ndekete mu ñu daan jàngal civilisation nga xam ne teel na bu ko neexoon xale bi moom moo jàngal xale bi xam-xam bi ci moom moo ko ci def bu ko neexoon bindiloo ko te du ko jox dara waaye mi ngi jox xale bi àqam ak droit am donte moo xamal xam-xam bi waaye mi ngi koy delloo àqam ci loolu it mi ngi xamal xale bi ne ko donte li ngay jàng alxuraan nga jàng waaye war a sukkandiku ci kenn war nga am say pexe bopp te pexe it na tegu ci ak njub loolu sëriñ bi formé na ci xale bi beneen bi mi ngi lay won ne la ëllëg soo jógee fii foo mën a dem da nga respecté maanaam yoon nga sàmmat ak yoon nga gis ne loolu sëriñ bi daan def ñun dañuy dem ba tey kenn si yéen wala kenn si nit ki mbooloo mi su ko suñu borom baaxee mu dem ca banque ba ak banque bu mu mën a doon ubbi fa compte wala dara moom day loola du ko war a jaaxal ndax sëriñ Mor def na ko teel na ko def ci moom ci bi mu amee ay at yu néew ci daaraam te amaana booba sax xale bi mu mokkul gudd alxuraan wala day toll ci yow ci alxuraan boo demee ca banque ba dañ lay ragloo yow kàddu saf sec dox ndànk ñëw teg ñu xool ko directeur banque bi xool vérifier signé jox la sab xaalis nga signé mu jox la sab sec sëñ Mor loolu bi xale bi amee ay at yu néew ci daaraam la ko def ci xale bi waaw
soo demee di jël ci magasin yi mag yi wala boutique yi wala kii ci réew yu mag yi loo fay def loolu da ngay rang amul ak comment doon boo ñëwee da ngay rang nga gis soo mos a jógee fii dem Ndakaaru jamono yi njëkk yi jamono carte Sodac xaw ma léegi da nga daan rang ci arrêt bi kaar bi ñëw kii dugg nga dagg ticket loolu lépp sëñ moo def ko jàng daf ko def ci nit ki laataa muy génn ci daaraam. nga génn ci point boobu Serigne Mor amoon na ay secrétaire Seck mu ndaw xam ngeen ko ay sëñ Yaaram Touré ay Seck mu mag kenn ku si nekk am na lu mu daal liggéeyloo ci wàllu boppam nga xam ne dafa organisé Serigne Mor amoon na infirmier maanaam hôpital man na ko tudde noonu waaye infirmier lañ koy wax ndax ku nekk xam ne Seck docteur nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu premier soins yi war ko defal xale bi ci daara ji bu fekkee xale bi dafa am ay gaañu ndaw ay sib ay kii mu teel koo defal premier soin ngeen baal ma loolu su noppee bu fekkee étape boobu jàll na ko te kiiwul ñu teel a jël xale bi yóbbu ko docteur loolu kon sëñ Mor ci wàllu woowu waajaloon na ko ci wàllu santé ci wàllu économie wax naa la ko ak iqtisaadiya sëñ Mor kooku nu mu ko doon kii xale bi da koy jàngal ba noppi war ko nañu def ba am koom loolu mooy économie beneen bi sëriñ Mor daf la teel a xamal daanaka la nekk building administration building ak la nekk assemblée ak la nekk présidence te doo ci amul jaaxle ndax ci këram foofu la am bureau nga xam ne li ngay gis bureau soo demee building bureau yi nga fay fekk wala soo demante ci bureau président de la République bureau yi nga fay fekk moo nga fekk sëñ Mor ci bureau mu ci toog nekk sëñ daara di jàngal alxuraan nga xam ne li ñuy wax lii fi nit ñi toll te naan dañuy dëppalee daara ak jamono nañ jël référence rek sëñ Mor Mbaye Cissé nga xam ne lépp luñ fekk sëñ Mor daan ko doxal rek suñ ko jëlee rek appliqué ko ci mboolem daara yi ci Sénégal yëpp loolu rek doon na sëkk muy baat bi ñu tuddee modernisation sëñ Mor daan wax naan nungu nañ ko ñu dolli waaye nungu ko ñu soppi nga xam ne bureau boobu sëriñ Mor fa la daan recevoir am na heure yoo xam ne day wàcc am na heure yu muy génn su soxlaa nit te génnul am na sonnerie bu muy bës Mor Bey dem wuy ji nga xam ne moo nekkoon ni ñu koy mën a tuddee maanaam ci cabinet bi sëriñ Mor la nekkoon cabinet bi nga xam ne bu doon tey bu doon administration mën ngaa wax bu doon présidence mën ngaa wax ne diw mooy chef de directeur de cabinet Basirou Sorang moom lépp lu jëm ci wàllu dégg nga wàllu administration wàllu kii moom la ko sëriñ bi chargé woon nga xam ne lépp mu ngi lay xamalaale sa doxalin ginnaaw soo jógee daara ji ki ñuy wax sëñ Baari Diop moom lan wooy alkaati nga xam ne kooku sëriñ bi daf la war ne la ëllëg soo jógee fii na nga sàmmonte ak luwaay yi ba nga xam ne doo am ak yoon amoon na ñu rikil ñoo xam ne dinaan jàngale tubaab mu jël leen dugal leen ci biiram jox leen dëkkuwaay boppam daa leen mënal sax bu weer dee tudd leen ay fonctionnaire boppam ñooñu mën nga leen tudd ay ministre waaw ñooñu la jëloon def leen premier rang waaw nga xam ne sëriñ bi lépp rek loo xam ne daf lay war a jaaxal soo fi jógee te na la ko xamal fii ci daara ji daan yónnee ay journal di leen ko tuse ñu koy liir di xam li xew ci réew mi mu képp koo xam ne da nga ko naan dégg ci àdduna bi mu lay jaaxal danaan la ñu woon photo ma ngi nii kii mooy diw ñu mag ñooy ñi nga xam ne ay borom tur yu kawe lañ ay turi àdduna yi président yi ay président Reagan président ay Gorbatchev ay Margaret Thatcher ñooñu ñëpp foofu ngay nekk ci biir kër sëñ Mor Mbaye Sy di jàng alxuraan ba noppi xam leen te gisoo leen waaw mboolem ko waraan dégg rek niki noonu ci nit yi kilifa diine yi ñu ñëpp
yenn saa yi nga dégg nit ku mag ci wàllu suñu borom wala ci wàllu àdduna di ko yéem ne suuturee mu ñëw fekk la sëñ Mor nga xeel kafe jox ko toog ak moom nga xam ne sëriñ bi day fexe ba soo jógee ci barabam dootoo doon koo xam ne lenn ci àdduna dina la tënk suñu borom rek moom nga doyloo dëgg rek ci ngay dox sëriñ Mor daal yooyu bokk na ci ay mbiram yoo xam ne ak doxalinam mënees na ko ci génn ci ay tomb am mu jël ay créé ba pare war la ne ay industrie àdduna état réew day ànd ak industrie ay usine ay société ay kii mu créé ay nit ñoo xam ne ay emploi ku mel ne Baye Bassirou Faasa ak sëñ Modou Mbow jox leen ay ñaari màngas ay néeg ñu koy liggéey li ñu bind ñu koy liggéeyaat di ko indi ci moom xale bu bind kaamil nga liggéeyal ko jaafira yooyu ñëpp liggéeyal ko jaafira liggéeyal ko ay feggu mu employé leen di leen fay saa su wàccee mu fay leen waaw créer emploi waaw doon koo xam ne nag mus nangoo dundal lu dul ñaqam waaw daawul jël dongo bi di ko sonal wala mu koy liggéeyloo jàng rek la ko daan sant ak li mu daan liggéeyloo mooy liggéey bind soo bindee mu jëlaat xaalis fayaat la loolu jëlaat ci yow moo taxoon ma waxoon ne Serigne Mor Mbaye Cissé daaree Serigne Mor Mbaye Cissé dépassé na université waaye mën na ma wax sax ne haute université maanaam université yi gën a kawe ci àdduna bi mooy daaree Serigne Mor Mbaye Cissé loolu nag waxuma ko rek ngir di yëkkati fa nga xam ne dañ fa def formation wala ñu jaar fa wala ñu jàng fa déedéet dama ko wax en tant que daf ko réussir da koo wane sëriñ bi da koo wane waaw sëriñ Mor dafa wane loolu kon nag doy na sëkk référence doy na sëkk ci wàllu àdduna boo ci tegee sa tànk rek di xool ci sëriñ Mor doo mas a jàdd doo mas a tarxiis waaw xam naa nag mbokk yi ñu yemandi foofu rek ba yeneen jëmmi jamono ñu indiwaat yeneen tomb ci jëmm ju baax jooju nit yàlla ku mag kooku nga xam ne àdduna yëpp amee nañ ko njukkal Sénégal amee na ko njukkal li mu defar ci ay doomu aadama ay junniy doomu aadama yoo xam ne jàngal na leen alxuraan téere suñu borom bi ba wattu ko ba mokkal ko jàngal leen xam-xam ban wattu ko xam ko te topp seen diine ni mu waree tasaaroo ci goxe àdduna bi yëpp ñu mbooleem pàkki suuf yi ñu tasaaroo fa di wane liggéeyam lislaam di wane liggéeyam Serigne Touba Serigne Mor Mbaye Cissé néew na kenn ku jaar ci moom ci daaraam ngay am ay distingue ci diggante ay turuux ak ay masab ak yooyu moom da nga doon koo xam ne rek lislaam moo lay ñor diine moo lay ñor koo gis di nga ko fonk ni nga ko jox dayoom di nga ko jox di nga nangul ñëpp kenn ku nekk la ko cërëb la ko yàlla jox di nga ko nangul kooku mooy Serigne Mor Mbaye Cissé yàlla nañ ko yàlla fayal te yàlla yàggal fi njabootam góor ak jigéen te ñaanal Serigne Bassirou Cissé mi nga xam ne man moom la ma Serigne Mor boole loon bi ñu ma joxee Serigne Mor mu boole ma ak Serigne Bassirou Cissé doon taawam yàlla dolli ko ay leer dolli koy xéewal te yàggal fi njabootam lool Serigne Cheikh Cissé ak mboolem ay rakkam maa leen di nuyu góor ak jigéen di siyaare ñëpp di siyaare njaboot sëñ Abdou Cissé di siyaare Serigne Ali ak ñëpp di leen sant bu baax di leen gërëm seen mbokkum taalibe bu xeebu bu gën a xeebu ci ndongo yi waaw moo doon am rek ñu barkeeloo ci jëmm jooju nga xam ne jàpp naa ne kenn ku sene si ñun amel na ko njukkal di ñaan suñu borom dolli ko ay leer yàlla taas ci barkeem bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh kullu aam wa antum bi xayr. aouzu billah bismillah inna waliyallah barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina bokki julli bokki taalibe yi téere bu am solo di waxtaani murid sadiq Serigne Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar moo ko bind nga xam ne da ko tuxalee ci mag ñi fekke jamono Cheikh Ibra danaan diw nee na ma Cheikh Ibra nee na ko ba téere bi jeex téere bi nag Serigne Cheikh Bintou Fall di xalifaam joxoon ma ci ndigal liggéey naa ko ba téere bi noppi na képp koo xam ni bëgg nga ko na nga ma fexe woo bu ko defee nga mën ci am